Balla Gaye, le grand champion, est accueilli à Sédhiou en héros. Malgré la forte canicule qui sévit, les populations se sont massées derrière lui pour lui notifier leur sympathie. Il est accompagné par son père Double Less ainsi que certains lutteurs comme Boy Nar, Sa Thiès, Elton, Less, Jules Baldé et sa batterie dirigée par Adama. Ainsi, le jeune champion des arènes sénégalaises a foulé le sol du Pakao à la tête d'une caravane de la paix. Il a ainsi laissé entendre son souhait de voir la Casamance unie. ñun nag jàmm rek moo ñu fi politique ñu nga ñu lenn lu dul jàmm moo ñu te di wax jeunesse yi kon suñuy morom lañ dañuy def jàmm di woote jàmm pour jàmm mën a am suñu dëkk muy Sédhiou dëkk bi mën a développé ñun loolu rek ma ñu may place moo tax tey yéen a tax ma bàyyi suma yite bàyyi suma lépp ñëw fii pour yéen a tax mais du keneen. Le champion est élevé à Sédhiou comme un empereur des arènes, où des prières lui sont formulées afin que le succès le guide dans toutes ses entreprises. Par la même occasion, la municipalité lui a accordé une parcelle en guise de récompense. Walfadjri Radio TV Sédhiou, Lamine Baye.